أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di nuyu di leen dalal di leen tatagal ci seen bi di ànd ak yéen ci liñ fi baaxoon def doon ànd ak yéen ci mawaad yi nga xam ne ñuy def classe terminale moom la ñuy jàng mooy saf al-thalith al-thanawi matière yi ñuy jàng yooyu leen doon ànd ak yéen tey nag dañoo ñëw ci beneen domaine bu am solo mooy al falsafa nga xam ne soxal nañu bari te compliqué nit ci ñoom torop bala ñuy def dara li ñuy njëkk abdu li ñu leen di njëkk a jox mooy yéen nga war a jàng ci falsafa ban barnaamij moo nekk barnaamij bi nga xam ne moom nga war a jàng ci classe terminale ci falsafa yéen mawduwaat moo xoolee muzakkira bi nga xam ne moom leen tëral pour nga wàcc ci jàng falsafa ci classe terminale première looy njëkk a jàng mooy taariful falsafa mooy da nga xam lan mooy falsafa bari na ay taarifaat yu dul jeex mais ban taarif moo ci gën a jotal ban taarif moo ci gën a wér taarif bi am na xalal bi amul xalal yooyu yëpp danañ ci ñëw incha allah ñaareel ba di nga xam lan mooy mafhumul falsafa al maana al lugawi wal istilaahi suñ waxee falsafa ci luga mooy lan ak suñ ko waxee ci istilaah mooy lan loolu di nga ko jàng gannaaw gi di nga jàngat mabaxisul falsafa ñett leen mooy mabxasul wujud moom la ñuy wax al ontologia ñaareel ba mooy mabxasul maarifa mooy épistémologia ñetteel ba mooy mabxasul qiyam moo nekk al axiologia kon ñetti mabaxis yooyu moom moo nekk ci falsafa léegi nag ñetti mabaxis yooyu mabaxis bu nekk yu fay jàng ak lan moo fa nekk loolu dinañ ci ñëw incha allah beneen point bi ci topp mooy di nga jàngaat tabiatu wa xasaisu tafkir al falsafi mooy xalaatu philosophe ak tamit yan mbir yi nga xam ne xalaatu philo daf ko jago beneen bi mooy di nga jàng ahamiyatul falsafati lil fardi wal mujtama njëriñu importance jàng philo utiliser philo ci kenn ku nekk ak ci société njëriñ ji muy am ñaal koy philosophe bi ak njëriñ ji muy am ñaal société bi nga xam ne bi nga xam ne moom lay dund bu ci topp danañ jàng nashatul falsafati inda Yunaan philosophe num soso ci Yunaan ñii dañ ne Yunaan la soso am nañu weddi ne soso ci Yunaan fekkee ne Yunaan la soso naka la fa soso ak tamit yenn maraxil la jaar ak tamit ashhurul falasifati al yunaniya philosophe yu Yunaan yi ñu mag ñi nga xam ne moom la ñuy jàng ci programme bi dañuy jàng Socrate danañ fa gis Aflaton ak Aristote ak seen nazariyaat ñetti ñi moom la ñuy jàng ci programme bi te philosophe yi nga xam ne dañoo dëkkee grec ñii ñoo ci gën a siiw Yunaan mooy grec gannaaw gi dinañ jàng tamit intiqaalu tafkir al falsafi min mustawa al aalam al xaariji ila mustawa al xayaati al insaniya philosophe xelaatu philo naka la toxaloo jugee ci nu mu nekkee woon bu njëkk ba mooy bu njëkk philosophie ni ñu doon xelaat mooy ci aalamul xaariji rek yàlla malaaka ak yeneen yu aju ci yooyu wujud bi am bi nekk-nekk ak lu ci aju ak ci tabia bi ñoom ci yooyu leen doon xelaat mais nag philo naka la demee ba jugee ci aalam boobu ñëw ci mustawal xayaat al insaniya ñëw nekk loo xam ne dafa bokk ci dundu doomu aadama léegi di defar yoonu dundam di ko tegal ay plan yi muy jaar pour mën a dund bu réussi gannaaw loolu tamit danañ jàng al falsafatu al islamiya xoon neen falsafa Yunaan xoon neen gannaaw yi tamit danañ jàng falsafatu al islamiya ak tamit al falasifatu al muslimuna ñaan leen ñu ci gën a siiw ñetti ñi ñuy jàng ci programme bi mooy Ibn Rushd ak Ibn Sina ak al Farabi kon falasifatul muslimina yi ñii lañ ciy jàng ci programme bi ñetti ñi dañuy jàng ba léegi alaqatul falsafati bil fikri al islami falsafa ban relation la am ak science islamique xam nga am na borom xam-xam yi njëkk leen dàq falsafa di wax falsafa mbiri kufru la mbiri yéeféer la ilhaad la léegi ñu toog fii dégg ñu ne al falsafa al islamiya mooy kon borom xam-xam yi fexe neen ba xool ci falsafa tëgg ko seggi ko ba nga xam ne ni dina am loo xam ne dina dëpp l'islam yooyu yëpp xam naa dina leer ci biir mudakkira bi biñ demee ba ci biir leçon ak mboolem ixtilaafaat yi fi am ak yooyu yëpp incha allah dinañ ci ñëw ndax leçon bi loolu taxul koy jóg bii dañ leen di présenté yi nga xam ne moom leen war a jàng amaa nag jadal yeeg niqaashaat yeeg yooyu noonu yëpp dina ñëw incha allah fii la moom xam ngeen ne dafa bëri wax coow yu dul jeex ndax mbiram xel la te xel yëpp yemuñ xel bi dafay gisee nii bii gisee nii
moo tax ngay dégg falasifa yi di wax ne nit ku nekk ak philosophe ak boppam. kon point boobu dañ ko jàng mooy alaqatul falsafati bil fikri al islami. beneen bi tamit mooy danañ jàng alaqatul falsafati al islamia bil falsafati al yunani. falsafa al islamia ban relation la am ak falsafa bi nga xam ne moo nekkoon grec mooy Yunan. ndax falsafa al islamia foofu la jugee wala jugeewul, dafa am lu mu jël ci moom, dafa nangu léppam wala nangul lépp ak yeneen yu nekk ci biir yooyu yëpp dina ñëw. danañ jàng tamit al insaan wa mushkilatu shakk wal yaqin. doomu aadama naka lay def ak shakk ak yaqin, sikki sàkk amoo lu la ak ba ngay dox yan yoon ngay jaar ba yegg ci lu la leer ba am yaqin gu wér, ak lan mooy shakk, lan mooy yaqin ci philosophie. ak am na leneen tamit mooy zuhuru shakk al madhabi. shakk al madhabi naka la feeñee ak lan mooy shakk al madhabi. na am na shakkul manhaji ak shakk al madhabi, lan mooy loolu. yooyu yëpp dina ñëw dina leer ci biir. zuhuru shakk al madhabi مع تفكك وانتهار المجتمع السفسطائية وزعيمها mooy Pythagore wala Protagoras. ñenn ñi di wax Pythagore moom mi nga xam ne moo nekkoon njiitu sufsataa'iyuuna yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon Socrate ak yooyu. sufsataa'iyuuna yooyu dañ ko jàng ci biir muzakkira bi, dañ ko xam mooy seen mbooloo mi naka la demee ba seen yoon yi doon jaar di nax nit ñi, seen yooyu yëpp naka la yàqoo, naka la seen mbooloo tase. seen jiit bi wax naa la am na ñuy wax Protagoras, am na ñuy wax Pythagore. ba léegi danañuy jàng ash-shakkul manhaji fi al-hadarat al-islamiyya. lan mooy shakkul manhaji? xool naa leen am na shakkul madhabi ak shakkul manhaji, ñoom ñaar ñoo ñëpp da ngeen leen xam ci biir muzakkira bi. shakkul manhaji fekkee dañoo wax shakkul manhaji si hadara al-islamiyya, ñu jël ci benn borom xam-xam mooy al-imam al-Ghazali dina ko indi, al-imam al-Ghazali. ñaareel beneen bi tamit mooy shakkul manhaji fi al-hadarat al-gharbiyya, boobu moom Descartes la ciy jël. ba léegi danañ jàng tamit al-insaan wa mushkilatul hurriya. doomu aadama ak tamit problème hurriya, ndax doomu aadama hurrun am muqayyad. yooyu noonu ak lu ci philosophie wax, ñu nekk seen gis-gis niñ ko layeeg fiñ ko teg ak ku nekk sa adilla ak ni nga wax li muy bari yooyu yëpp dina ñëw leeral ko. ak tamit ñi nga xam ne ànduñ ci bi waaye dañoo taxaw ci diggante bi, yooyu yëpp tafasil yooyu yëpp dina leer ci biir incha allah. mooy al insaan, dañuy jàng al insaan wa mushkilatu al hurriyati fi manzur al islami, fi al manzur al islami. danañ si gis-gis l'islam Muhammad Iqbal leen cee jël, moom moo fi ñëw. fekkee ne ci fi al manzur al gharbi moom Sartre moo fi ñëw, mooy Jean-Paul Sartre wala Jean-Paul Sartre. gannaaw loolu tamit am na yeneen mawaadi falsafa yoo xam ne nii danañ ko jàng, demee ni ki al fard, mooy fardu si philosophie seen gis-gis, ak al mujtama, lan mooy al mujtama, al aqida, lan mooy aqida, al lugha mooy lan, ad dawla mooy lan, al shuur ak al la shuur, yéeg ñàkk yéeg mooy lan, épistémologie ak al jamal mooy lan. yooyu noonu yëpp dina ñëw ci biir muzakkira bi. te yii nii ñu lim nga leen di gis seen baat nii, bu duggee mabxas bu yaatu lay doon, di nga gis ay gis-gis yu yaatu ak ay philosophie yu tàqaliko, ku nekk ak sa gis-gis ak ku nekk ak noo layee ca wax. gannaaw ga tamit dañuy jàng al falsafatu al gharbiyatu al haditha. dañ ci jàng nag bayna al maddiyati wal misaliya, bayna al misaliyati wal maddiya, ak bayna al maddiyati al jadaliyati wal maddiyati al tarixiya. borom xam-xam philosophie yi nga xam ne moom la ci indi ci muzakkira bi mooy ñu demee ni ki Karl Marx ak Jean-Jacques Rousseau ak Marcos. kon ci gàttal ci tënk daal mooy lii leen war a jàng ci programme philo ci ñi nga xam ne dañuy def bac, ñi nga xam ne dañuy def safu thalith ak thanawi ak terminal. li ñu war a jàng ci philo mawaadi yii la ma lib nii, bu nekk boo ci duggee rek am na yeneen yu bari yooyu fekk ci biir. te incha allah bu yàlla dafay tawfeex danañ ci ànd ak yéen, suñ deful lépp sax danañ ci def ay muhaadaraat yoo xam ne lu am solo la, ci yu ëpp solo lañuy jël def ci yenn muhaadara. kon ñu ngi leen di fàttalil yéen ñu abonné gul ci chaîne bi ngeen abonné, te ngeen di like vidéo yi. su ngeen amee soxla ngeen wax ko ci commentaire yi, te ngeen partage vidéo yi te saare ko pour ñeneen ñi mën ciy jëriñ. ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ba beneen leçon.